Pape Alé Niang de ay mission secrète lay def mooy affaire bu nouvel ordre mondial yooyu noonu Modap mes respects Modap merci beaucoup mouvement doomu daara Pastef patriote macha allah ñu ngi xaar nag taxawaayu bépp kilifa le président de la république Bassirou Diomaye Faye macha allah très valeureux ku digne am diine dëggu macha allah Seydina Ousmane Sonko mu sell mi macha allah ñu dëggu ñu ngi xaar seen réaction Pape Alé Niang dañu bëgg ngeen dégager ko ngeen jëlee ko RTS ngeen teg fa ku jub ku dëggu koo xamante ni dinañu sàmmal suñu ay bonne valeur parce que jubal jubanti nañu wax Pape Alé Niang li muy def nii saawaay yi mi ngi xeex diine l'islam ba pare mi ngi dooleel ay contre valeur kii mi ngi sax saaga suñu dignité ak fu ñuy jot a jaar mu am ay martyr yu dul jeex Sénégal jaar fu lëndëm Pape Alé Niang